alhamdulilahi rabbil alamin waxtaan nañu et je pense que parti yi fi toogoon yépp discuter nañu d'une manière responsable afin que chacun puisse jouer sa partition ba ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin comme li may wax fii benn lamb mënuñu fi jaaxal lu ne am na fi lu ne fekk nañu fi lu ne def nañ ko fi lu ne dund nañ ko fi pour man bu tegoo ci yoon sax réunion sécuritaire sax warta am parce que ay millions fu muy dugg je pense que li ñu war a njëkk a jiital mooy xel yi ak xalaat yi donc n'empêche rôle u CNG la mu convoqué ñu te bu ñu woowee ñun ak manager yi dañuy ñëw police ñëw na sapeur ñëw na waxtaan nañu ci nan la ñu war a mën a taxawee ci bis bi ba mu jàll ci jàmm ak salaam en amont et en aval nangul nañ leen ko mais foofu damay rebondir toujours ci mbër yi di wax le Tyson waxoon lamb pour man ñu ñuy fay ay millions war nañu mun a taxaw sax arbitrer seen bopp mu rafet parce que ay millions du caaxaan ku dem bay laal ay millions rek je pense que d'abord tu es adulte tu es responsable et que tu dois jouir de toutes tes facultés xam nga lu baax xam nga lu bon xam nga lu ñu war a def ak lu ñu warut a def mais nag xëy na exigence la que mu am arbitrage te suñu arbitre ñun promoteurs yi ak mbër yi CNG la ñu ngi gërëm président Bira Sène Maysa Ndiaye Cheikh Sarr ñoom ñàmme ñëpp ñu ngi fi woon waxtaan nañu te yaakaar naa ni manager yi fi jóge bu ñu demee dinañu rendre compte fidèlement la ñuy xaar ci Zarko ak la ñuy xaar ci Ada Fass parce que seen fans club yi ñu ngi fi woon it toog nañ waxtaan nañu ak ñoom ñun sport la ñu ne newuñu guerre wootewuñu fitna ci réew mi ay xale lañu ñu gis ni war nañu mën a ànd daje ñu organiser fay leen ay millions ñu war a ñëw bëre ci discipline ñu war ko mën a organiser ci discipline te it loolu la ñuy xaar ci ñoom ñu jàppale ñu ci amuñu benn leçon bu ñu leen war a mën a jox du dëgg parce que xam nañu xàmme nañ xam nañu lu baax xam nañ lu bon kon nañ ñu dimbali de grâce jox nañ leen point focal muy Zarko di Ada police nee na bu ñu demee ba réunion su ngoonee nañ leen woo wax leen ban heure la ñuy départ police dana leen jël dugal leen ba ci biir stade bi altoppe yi nag nañu xam ni képp ku ci wàcceeg yoon doo laal suuf du dëgg te it dinañ jël matuwaay yépp fii ba Grand Yoff ba Fass ba yegg si ci biir stade bi lépp lu mu laaj danañ ko teg pour une bonne sécurité ñi ñëw seetaan si ci jàmm ñibbi ci jàmm làmb ji am ci jàmm. wàllu guddee bi ñu gis làmb yi mujj am xaw na guddee et puis itam loolu lan nga ci mën a indi ci ay leeral gën a dalal xelu nit ñi pour mu teel a jeex kenn ku di ñibbi sa kër. waxtaan nañu ci am na disposition yu CNG yëkkati jox nañu ko ñun ñu téye nañu ko liir nañu ko jàngat nañu ko waxtaan nañu ci. incha allahu rabbi charte yi nga xam ne fekk nañu ko fi ba waxtaan nañu ci ak président Bira Sène ak comment ça s'appelle ak Maysa Ndiaye ak ñoom Cheikh Sarr yëpp yaakaar naa ne li ñu waxtaane fii bu fekkee ni ñi nga xam ne ñoo ñëw teew ay responsable lañ bu ñu restituer décision yi nga xam ne jël nañu ko fii làmb warta mën guddee incha allah danañu def tout ba ñaari mbëri yu mag yi balaa 18h ou bien au plus tard 18h ñoom ñëpp dinañu tuus du dëgg temps de préparation bi CNG dina jël ay responsabilités wàññi ko ba li amoon du amaat te it du lu gën làmb pour que nit ñi gën ci sawar investisseurs yi gën ci sawar partenaires yi muy sponsor yeeg yooyu il faut que ñu jéem ko calibrer jéem ko gérer mais télé yuy def direct pendant 4 heures de temps mais amul fenn et loolu du développement donc nous sommes responsables, nous sommes conscients et je pense qu'on doit se servir de notre conscience pour mieux exécuter ce qui est de nos responsabilités. mën nañoo xam làmb ju toll nii ñaata élément jeu bi ñoo fi ñëw. jeu mi rek nga gis du dëgg mais li ñu prévoir ci ñi nga xam ni du ñu sol tenue ci réunion bi moo ëpp sax li nga xam ni mooy sol tenue ñii sol tenue dañuy ñëw rek ci pour tuuru biir stade bi wala nangam ak nangam mais mën naa ne la ni li dul sol tenue moo ëpp ci li ñu prévoir diggante
Centrale Pikine Parcelles ak Guédiawaye ci police ak ba commissariat central li ñu prévoir ak Médina ak Grand Yoff ñun ñëpp dañ leen mobiliser donc jël nañu suñu matuwaay yëpp en amont et en aval pour que képp koo xam ni war nga mën a ñëw bëgg nga seetaan si nga ñëw ci jàmm ñibbisi ci jàmm ak salaam. bis bu mag la lu ñuy xaar ci PAF Production ci wàllu culture ndax c'est la fête. C'est toujours la fête, la vie. Quand on a la vie, on a la fête. Voilà, donc ça, c'est la philosophie. Li ci des nag c'est du contenu. Ku xam PAF Production xam ni suñu bis incha allahu rabbi du ñu ménager aucun effort pour une belle réussite. Li ci des nag c'est une question de découverte et vous nous laissez la primeur de vous l'offrir. waaw tiré nañu ko defe naa ni Ada Fass mu ngi B defe naa ni Zarko mu ngi A loolu tiré nañu ko donc pour rek jël ay matuwaay def nañu loolu lépp ba ku nekk daal boo dikkee affaire bi yomb waaw. waaw kooku nag Alaaji Fallou Ndiaye mooy wax ci problème mu accréditation yi je pense que moom ak Mor jël nañ ay dispositions par rapport ak accréditation yi du dëgg mais li ma mën a wax rek mooy képp koo xam ne liggéeyoo ci journée bi yaa ngi dégg ñun duñ la jox suñu accréditation ku ñu jàppalewul waroo laaj accréditation te it on fera notre maximum ba cambal li nga xam ne doon na am fii doo fi am loolu moom dañuy jël suñu ay matuwaay dina am quelque yoo xam ni sélectionné nañu leen duñu leen xañ dara parce que it suñu ay partenaires ngeen dañuy ànd di jàppalante mais nañu jàppalante ci dëgg ci yoon et que ku nekk gis ci seen bopp donc mi képp koo xam ni jàppale wuñu de grâce jarul sax ngay sonn parce que ci làmb ji la ñu nekk même suñu président lit à distance on suit on contrôle tout te dañuy jël suñu ay responsabilités beneen bi ma ciy rajouté mooy Ada Fass suba la open press am incha allahu rabbi suba dina nekk en direct sur ITV suba suba le jeudi à 17h. vendredi Ada Fass ak Zarko dañu waroon def démb ñoom suba ñoom ñëpp mais def naa ni Zarko moom décalé na incha allah ajjuma moom itam à 17h loolu daal defe naa ni. bon man xam nga man Pape Abdou Fall man li may jàpp mooy lamb la acteur la bi may tëgg lamb 100 millions wala 100 et quelques millions di ko fay benn mbër booba dafa am loo xam ni noonu la demee woon arène bi dafa pare woon y avait un challenge donc bi may jëlee kaddu bi ma paree ak borom réew mi ñu jàppante suñu loxo mu ni ma woon foog nga jàpp ci donc loolu moo ñu dugaloon ci loolu mais man ba bi Alioune Gueye mën na ma seede ba bi ñuy defar arène nationale di def pose première pierre bi man loolu mosuma ci dugg à un moment donné aussi promoteurs yëpp dañu demoon man ku ma xam ni homme de défi la mais je ne suis pas fixe sur des barèmes yoo xam ni damay fay nii ci fii dynamique siège bi laay nekk wala duma fi nekk lépp loo xam ne rek PAF Production ak staffam gis nañu ni jugé nañu utile ni sénégalais soxla nañu ko tey suñu moyen may nañu ko ñu daal di koy def incha allahu rabbi danañ ko def mais man bokkuma ci promoteur yoo xam ni dañuy dëbb ndox man du ma fi nekk pour faire plaisir à ma Samba ak ma Demba naan damay dugg ci combat boo xam ne bu ëllëgee su may naan ay paracétamol la kii ay affaire gan waru sama frère mon ami Alaaji Sidi waaw ak Alaaji Sidi Jaxate maa ngi koy nuyu di ko wax nag na waaj grand mbubb yi na ñëw jóge Thiès daal di ñëw donc man dugguma ci gaam yooyu man dama bëgg fu ma tëdd nelaw lu ma dugg naa ko mën lu ma wax def ko ça c'est loolu mooy suma marque. avant rendez-vous gis nañ ni souvent xeexi ci bunt bi lay am est-ce que détentel woon mbër yi ko ci mel ne Ada Fass jaaree tribunal ba ñu bañ a bokk fu ñu jaar parce que des fois mbër daje ci bunt bi coow li foofu lay amee biir stade amul problème mais buntu stade est-ce que waxoon mbër yi kii fii ngay jaar gënul woon. xam nga nag man damay nit koo xam ni damay wax li nga xam ni sama domaine de compétence ci loolu la man xam nga lu ma mën organiser combat fay mbër yi
joxe frais d'organisation leneen li ci des ça incombe au CNG et au service de sécurité et je m'en tiens là. tàggatoo. gërëm tuddee dara balaa moo tàggatoo ki nga tuddee drapeau bi. ah. muy sa nit di sa xarit di sa doomu ndey ki nga tuddee drapeau bi. dolli ci di cër bi nga ko jox. dolli ci di sama seex. ak ci moment yi nga ko tuddee. moment yi nga ko tuddee drapeau bi. dolli ci di sama seex. lu mu xam wax ma lu ma xam wax ko ñuy ànd mu bëgg ma ma bëgg ko mu jàpp ma ma jàpp ko mu gëm ma ma gëm ko nit ku baax sénégalais la jullit la ku am yërmande nit ku am jom nit ku bëgg réewam nit ku bëgg président Macky Sall nit ku am yërmande ci doomu aadama durant magistère am yëpp musuma ko tudde làmb xamul tax ku ko tudde làmb mën nga ko tudde moo tax sama première signature Ada Fass Zarko man leen ñëwuma fi en tant que promoteur dama fi ñëw en tant que représentant parrain bi muy El Hadji Matar Ba Matar damay ne tuddewuma ko sax làmb dama jël sama lépp daal di koy jox xamul tax dafa jox boppam Sénégal ba mu jeex tàkk dafa am lu bari lu ma fekkee ci làmb loo xam ni Matar sonn na ci def na ko Matar defal na lu ne làmb taxawu na ku ne ci làmb lijjanti na lu ne ci làmb jàppale na ku ne ci làmb bu ñu paree ci loolu Matar def na lu ne ci football taxawu na football fu ne taxawu na président Macky Sall ci lu ne ba yàlla def mu indil ñu Coupe d'Afrique ku mel noonu bu yàlla defee ngeen nekk di lijjanteendoo di jugandoo di defandoo lu ne yàlla def ba ñu changé ko de poste wala président xëcc ko ne ko kaay indi sama wet comme ni ñuy defal pot d'honneur ay ministre ay service de sécurité yi ak yeneen ak yooyu man sama pot d'honneur ak Matar Ba dimanche le 15 la muy Zarko Ada Fass muy pot d'honneur boo xam ne ci sama xol laa ko ci bi te incha allah bu ñu yàlla dimbalee ba dimanche dana xam ni coono du réer